aywa tol, aywa madd, aywa lingom, aywa Dakar, ay Dakar jaa ngi waaye kaay ma jënd ci limon gi, tol gaa ngi, Dakar gi. sa waa galaa ci loo nekk yaa ngi ci jàmm yow sa lu bon li ngay jaay suñu buntu koñ bii xanaa xam ni fii sama papa moo ko moom dégg nga lu ma la wax sa bopp bu rëy bii damaa bëgg nag nga jug jël sa yu frox yi génn ca xaj aywa madd aywa tol aywa lingom aywa madd aywa tol aywa lingom aywa ñoo la jënd ci tol gaa ngi nii waa galaa xanaa nekkul yow lay waxal déglu ma fii laa la wax damaa bëgg nga jël sa yu bon yii génn ca xaj laa la wax fii sama papa moo ko moom dégg nga lu ma la wax sa yu bon yii génnal fi laa la wax yow ko réew nga laa la wax yow yabaate bay bëgg a dee kon yow man ngay waxal kon nit nga nii maa ngi jégalu bu baax soxna si yàlla xam na ni que ni bi ma la gisee nga taxaw mbaam laa la tegoon yow mbaam xiixoo moom laa la tegoon maa ngi jégalu bu baax loo bëggoon nga ne yow waa galaa man ngay wax mbaam yow xanaa xamoon ni man sama papa président la nga may wax mbaam dangaa réew ba bëgg a dee dama ne nga jug fii laa la wax génn koñ bi fii sama koñ bi sama papa moo ko moom waaw dégg nga lu ma la wax génnal koñ bi nag sa bopp bu ngand bii ku réew nga ba bëgg a dee man taat caatu yaayam gone gi nag yaa ngi bëgg a dépassé nag te man duma sa morom man ak sa baay la ñu doon ànd di doxaan gel 31 décembre muy sol dàll bul mu luq yi di kajj xeer yi di kajj day mbaam yi dégg nga lu ma la wax nag damaa bëgg na nga jóge sama kanam nag nga ne ngunu waaw ni njulli bu rëy man a yow ñooy wax dégg nga nag man a yow ñooy wax sama papa moom bu ko dugal ci wax ji moom waaw boo ci dugalee sama papa nag léegi ma jëflante kook yow dangaa réew bay bëgg a dee fii naa li naa la sama papa moo ko moom te su ma neexee fii doo fi nekk damaa bëgg nag nga jug jël say bagage génn ca xaj laa la wax loolu laa am la may wax ak yow ay mbottu nawet tey ka maa bàyyi te nga dem ngox-ngoxi feneen may wax naan sama papa yow sa papa dégg nga dum nga ci katu foos parce que dem loolu nga ci suñu foos bi maa pal suñu douche bi fan yëpp amuñu douche mu defar boppam bu gudd boobu di mel ni potu lampe yow sama papa ngay xas maa ngi ni di woo sama yaay toogal dégg bul dem de bul daw dara yow bul daw dara yow maa ngi ni woo sama yaay xaar ma rek ma ñëw dama ne nga jóg fi laa la wax sa bopp bu leel bi di mel ni désertu Mali ba yow xanaa lii moom tracteur ma fi jaar lii kay tracteur rek ma fi mën jaar gis nga vraiment sa baay nag du ma dem wuti tool de sa bopp bii lay bay kaay nekk poobar ni tetu jaa ci am xaalis te mu bay nga ci foos sof nga trop bopp bu gudd bii sama gars yi tey damay présenté sama boutique bi dugal sama page TikTok nga cliquer ci lien bi di nga dem directement sama boutique ndax dañu jaay foofu noonu ay produits dents blanches maanaam weexal bañ moo ngi foofu noonu. salaamaaleykum gone gi lan nga ci teg sama caat bu yaayam bi lan nga ci teg ak moom waaw lu laa bëgg a xam nag aywa tol jaangi aywa Dakar jaangi aywa tol jaangi gone gi xanaa ko yow lay waxal dootuma fii laa la wax sa bopp bu rëy bii lan nga ci deg sama caatu yaayam bii laa la bëgg a xam nag waaw tey nag dootoo ko defati nag tey di nga xam ne nag kii nga ko mag mu réew a réew xale bu réew nga waaye di nga xam ne fii nga may fekk tey d'accord kon mère man ngay waxal maa ngi jégalu de baa nga tuub bu baax pourtant nag bi ma la gisee rabu Fatick ba laa la tegoon ci ngëz yow réew nga de yow mën ngay wax rabu Fatick ba ci ngëz yow lii bu nekkoon sa ndey di nga ko wax dama ne lan nga ci teg sama caatu yaayam bii laa bëgg a xam ba mu ñëw di ma kalaame lan nga jotee ak moom maam maa ngi jégalu bu baax a baax sa doom day jotewuñ dara daa ñëw fii di wanewu waaw di jaay na daa rafet waaye nag moom li mu yor daa tuuti taata mi dañoo tuuti man nag li ma ko wax dafa leer nee naa ko nag del lekk di naan fonde waaw di lekk ba suur ndax fu mu nekk nii yow moom ay taatu dama daa fri nga yor maanaam ay taatu bulet pour dama daa fri nga yor léegi nag bu lekkee fonde nag da koy may yaram dégg nga ko jox mu lekk waay fu mu nekk nii moom dama daa fri la may saf yow nag yaa mën na fen nag sama doom ji macha allah taarkalla am lépp jonga ma pire 100% di jaay na ba taal bété yow nag dangaa iñaan nag nee na nga jóge fii neexu la bëgg laa gis
sa kanam gu rii gi yow ko la xool sax xam ne da ngay ume. Ah mère sama kanam gi day ume. Ah mais yow mii de ko la xool xam ni ancien modèle nga de temps yi ñoom Nokia pën xam nga Nokia pën mooy téléphone yooyu di tàkk écran bu jaune bi temps yooyu nga de yow mii ko xool sa kanam gi xam ne dangaa dox ba jeexal tàkk. Waaw sa gémmiñ gi nii ma gis nii mabbu ba jeexal tàkk amoo ay bëñ sax xaw ma dangaa wattu xaw ma dangaa leel xaw ma loo def nii ay man mère daal man xoolal man lii rek ay mère li nga sol di mooy lan. Dama ne nga dimbali ma laa wax li ma def nii mooy check down dafa xew moom la Rihanna def moom la Nicki Minaj di def donc dama koy def ba mu baax ndax man dama ko bàyyi benn xale dégg nga lu ma la wax sama doom ji nag bu ko waxaatee dara lu ko naqar nag naa ko jëflante ak yow te damaa bëgg nga jël sa bagage yi génn ca biti bëgguñ laa gis da ngay ume laa la wax xale bu réew nga. Ay mère nag yaa ngi yàq xaalis nag ndax yow mère mën na ngaa ñëw ñu takk la kankurang de kankurang rek nga may saf dangaa nduru kankurang ren nag moom màggal Tuubaa gi moom xam naa ne sa yoon bi dina neex ah sa bopp bii nga xam ne Ila Touba la. Dama ne bu leen fàtte nag dugg sama boutique bii ñu koy wax Solar Shop boutique Solar la loo fa amul rek yow la neexul duggal ci lien description TikTok bi nga cliquer foofu noonu bu yóbbu la directement sama boutique nga tànn lu la neex.